Souza Pierrette man la étudiante yi tànn pour ma nekk marraine de promotion wax dëgg yàlla ay xale la ñu am jom xale yu bëgg yàlla may leen ndam vraiment maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal une belle carrière professionnelle yàlla def ñu def liggéey bu rafet ci réew mi taxaw maladie ni mu waree daal voilà am xolu yërmande am compétence te loolu lañ leen jàngaloon yàlla nañ ko mettre en pratique au niveau des terrains incha allah. ñu toppatoo maladie rek ñu bañ a xaddi daal ñu toppatoo maladie ñu jël leen en charge convenablement waaw muy bëccëg muy guddi seen sacerdoce la ñoom ñoo ko opté ñoo ko tànn kon nag war nañu toppatoo maladie nañu defal maladie ce que ils auraient souhaité que ñu defal leen ñoom ci seen bopp maanaam une prise en charge correcte loolu lañ leen di sas. ngi tudd docteur Amadou Ndiaye promotion 2019 2020 2020 2021 dañ ma tànn boole maax marraine bi muy madame Pierrette de Souza lu ñu si def rek loolu am mbégte ci ñoom ba ñu tànnee pour ñu incarner promotion bi ndax xëy na suñu jaar-jaar suñu jàng ak suñu taxawaay xëy na ci wàllu santé bi moo waral ñoom ñu tànnuñu donc ñu di si kontaan di leen ñaan aussi soo tànnee parrain ak marraine da ngay roy si ñoom fi ñu egg teg seen tànk nga jéem a teg fu ko gën a kawe cérémonie bi déroulé nañ ko si jàmm sant nañ leen gërëm leen gërëm aussi ki nga xamante ne lu njaag mooy docteur Cheikh Sadibou Diop mi nga xam ne moo jiite école bi donc di ko ci gërëm di ko sant ndax am na vision yamul ci vision mais jëf na ñu gis formé na xale yoo xam ne tey jii foo tase ñoom ci Sénégal poste de santé centre de santé hôpital foo tase moom da ngay siggi ndax suñu ay poste la jóge donc loolu tamit fierté la. modèle yi nga xamante ne moom la ñuy jàngal pour jàngum paj docteur duñ ci boole naka ngay teeroo nit ki dalal ko taataan ko déglu ko ba muñ ko faj te dañ xalaat feebar xalaat yu lëndëm la donc dalal nit ki fexe ba dugg ci problème am moom dugg ci biiram pour mën ko faj loolu soo ko defee defe naa ne mooy si la xam-xam bi nga jàng war a ñëw pour saafara li nga xamante ne mooy tawtam ndax garab yi ñu lay jox wóorul ne dina la faj garab yi wóorul ne dina la faj ndax soo xoolee dañuy jël poson mooy garab pour faj loo xamante ne dafa déréglé wu pour faj ko su fa jàngoro bi nekkul garab bi da ko fay créé donc garab bi du faj docteur dañ leen wax fa ñu teg seen tànk na doon lu leer ñu teg fa seen tànk waaye lu ëpp solo ci faj bi mooy déglu nit ki teg ko ci environnement boo xamante ne set na wóor na rafet na mucc na ayib te nga jël temps déglu ko boole ci yar ak teggin. loolu suñ ko defee defe naa ne dinañ gën a mën a def suñu liggéey ba nit ki ñëw di faju ci ñun su demee dina sawaraat ñëw fi ci dal ak tamit ci dignité. waaw kontaan nañ ci trop ñu ngi remercier suñu professeur bi directeur bi ak suñu marraine yeeg suñu parrain yi inchallah kontaan nañ ci trop. ci bi may wax noonu man def naa ci école bi 1 an man may naan chaque jour ana directeur bi tellement loolu mooy wone ne tegul benn élève pression ndax su ko neexoon suñu fayul day ñëw chaque fin du mois wonewu ne fay leen teg ñu pression mais depuis 1 an nga toog ci école gisoo directeur bi loolu mooy wone ne moom xaalis ñoru ko mais na élèves yi jàng loolu moo ko ñor kon loolu ñëpp seedeel nañ ko dañ koy ñaanal rek fan bu gudd ak wér.